mooy ki nekk ci TikTok bi. sama xarit bëri ki démb rek woo na ma. waaw dama la expliqué ni mu demee après nga mun ci wax. ndeysaan moom ñu gis ne fan yi da doon kettal jabar ji pour jabar ji dem faju ji. ah yàlla def non wow ma boobu yàlla def dama koy doyee ñu dajaleel ko xaalis bu bari. waaw léegi ñu may jabar ji visa moom mayeen ko visa mun na jabar ji dem faju ji ndax mayeen ko visa dafa war a ànd ak jabar ji. dafa fiir rek dafa fiir. ñu bëri gis ne dafa. man jàppante naa si loolu ak sama jabar. ci télé laay wax. sama jabar fan yële dafa feebar. dagg billet def lépp ñu may ko billet ambassade may ko lépp pour mu dem France faju neer yi mais dama bañ. te am na visa. am na lépp. kon yow problème bi yow la njëkk a dal. fiir la. da nga naan ay kii bu demee ba kenn na ko bonjour ça va bien c'est yooyu ngay ragal waaye du dara boos bàyyil sa jabar mu faju ji. sa jabar tànk bi metti na ummi suñu jabar la suñu xarit la suñu lépp la boos ñun ñëpp ñu ngi gisante estati ñu ngi déggante dama defoon sax Adamo ngay wax sama xarit ba pare Adamo na bàyyi boos dama lay tegal Adamo c'est mon ami dama lay tegal Adamo du toog jour te déggoowuñu wala gisewuñu wala woowantewuñu Adamo. mais est-ce que loolu rafet na kuy saaga di vilipender nit ñi ngeen di xaritoog moom doy déggante. Adamo waaw ku koy ragal mooy ku dul def jàmm man Adamo bu ne ma 1 ma ne ko 2 bu ne ma 26 ma ne ko 29 ndax defuma fi dara lu ñaaw ci réew mi Adamo dañuy déggoo guddi bëccëg suba ngoon Adamo bu mi ngi nii photo jabaram la def dañuy déggoo chaque jour. est-ce que du ragal ko moo tax. yaa may dégg ak keneen ku dul Adamo. est-ce que du Adamo waxkatu dëgg la. gis nga tëkku jàmbaar waaw ci benn côté. ci benn côté xam nga lu ma koy xaw a tere saaga. waaw ak li muy def nii yëpp. waaw ma ne ñu waxkatu Adamo ku fi ku ne gintaan uran gintaas gintaas mu wax ko. Ibou Mbarka Ndiaye lay bañ. ku ne gintaan uran gintaas gintaas mu wax ko. Ibou Mbarka Ndiaye lay bañ ko. ku fi def lu dul yoon mu ne la defoo fi lu dul yoon faraluma Adamo ci benn côté baax na fi baaxu fi ndax tax na ñu bëri moytu. waaw baaxu fi tax na ñu bëri ragal. Adamo xanaa xamoo mu xaddamu Alaaji Malick la taalibe Alaaji Malick la taalibe Serigne Babacar Sy la barki démb rek bi ñu génnee bi mu defee oustaz kii Modou Fall bi ñu ko ñaanee dafa ne bàyyi naa kon kooku neex na waxal nit la comme ñun Adamo il m'aime beaucoup man xam naa ne daf maa bëgg daf may audio sax naan ma yaa dàqi bongo ci Sénégal Sénégal mariage am bii lu ne la wax pour ma dem fee sama xarit la mais xam nga lu ma koy ñaaxaat muy saaga baaxul te ku mus a doon xale lu mus a tooy dina wow kulli nafsi zaa'iqatul mawti Serigne Bamba rek moo taxaw ne ilaa suwa nafsi sëf sama bos. ñëwul ci kaw boss ak boss ñu bëri na dañ ni boss doon ko tax ci parce que nee na day ànd ak moo jabar yow nga ne xam nga ko baax na révélation boos xam naa ko bu baax ni muy commencé boos TikTok am gu njëkk bi muy doog a am ton compte TikTok laa ko xam boobu kenn xamagu ko boobu xamagul sax ummi mais dafa ñëw jàppale ummi soulager ko di kaf ak moom di nuróol ak moom yére dem ba miinanteeg ummi benn laps de temps boobu ñu ne ummi day dem boos miin na ko xam na ko nanguwul jabar ji sori ko day wax pour moom tamit ku ko mën a dimbali utal ko visa bu jabar ji di fadi bu gëstoo gis ko loolu dara nekk ci. est-ce que loolu yoon la tamit cousin dañu wax ne dëgg dew ma sama jabar du dem fiir la rek ak tàmm jabar ji miin jabar ji moog jabar ji dañu dem ba mel ni riis laa ak Paul ñooy tàkkandoo ñooy deewandoo xam waaw santé bi nag du kenn du ko foowee surtout santé boos bàyyil sa jabar dafa feebar mun na fa dem sax def fa weer ñëw tubaab yi dañoo xarañ bu ñu tiimee tànkam yi mun nañ ko faj waaw. kon ñu ngi lay jaajëfal. ñu ngi la koy delloo bu baax ba pare di am li ma lenn lu may wax rek ci bongo maan yi da ngay gis ko ànd ak léegi Ousseyn Mbaye mokkalogoo suba nga gis ko mu ber groupe am ut ñaari bongo ut ñaari sabar ut cung léegi bongo yi dañ ci def ba def ci cung clavier dorama lépp ñu jaxase ko ñun ñetti bongo ñu taj àdduna ku dégg ma Yaasin ak Jaal seen kër gi doy na waar
àddinaay xel xam ne loolu ay bongo ko tëgg rythme bongo c'est une vieille tradition ludique il est revenu au bout du jour ngay dégg marimba bi ci bongo yi mais léegi da ngay ñëw bongo clavier dinañ dégg bongo yi bongo ki sabar ak cung dinañ dégg bongo yi kay bongo ngay rey nanu jàng ba mokkal tey tëboo tëb rek doon li nga doon fecc nga simb nga bongo nga ba am tradition wax xanaa xamoo wax kenn du ko mën da nga koy jekku ndengeen ko dóor ko mbot mu dem ardo nga yàgg ci tarbiwu ko ku bëgg jur mbaxane da ngay nangu doon dàll xale yi tey nanu jàngaat aar nanu jàngaat comportement nañu bàyyi rocc tuñ nañu bàyyi bëtt bakkan affaire góor jigéen nanu bàyyi ruusal fii ba mu mel ni deretu bëy loolu du yëfu góor ñu bëri dañoo foog ne loolu mooy artiste quoi loolu du artiste du artiste artiste da ngay simple xoola Pape Diouf xoola Waly xoola Momo Dieng Aline ku mel ni Aline ruusal tuñ bi ba mu ruus loolu du yëfu góor quoi jaajëf waay ñu ngi leen di jërëjëf mu ngi lay siyaar nag sa copain DJ